nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan moo xam li xew ci réew maskanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne àdduna ak réew maskanu sunu gaal gi de ñooy yam lépp loo muñ rek ak lu mën a doon mu daal di jeex xoolal ma booy jinne téetéet ki nga xamante ni laa la wax jàpp ba jàpp jeex nit ëpp ko lu nu ko mooy defaat ko ci kaso bi ci réew maskanu sunu gaal yëgle kaay gi ne moom day jéem na lu ne ngir génn jéema tante waay mu tante 12 fois ngir génn yëgle kaay gi ne ba mu jotee yomb na maa la ko wax lu jot yomb ci réew mi lee moom kay Modou Fall kay yëgle kaay gi ne Boy Djiné libre na Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma libération de Boy Djiné fin de tôle pour l'as des évasions le quotidien yëgle kaay ni ma ginnaaw douzaine de tentatives waaw Boy Djiné ci jëmi boppam mujj na jaar ci porte bu mag ba ñu daw rek songu Tribune yëgle kaay fekk fa ka nga xamante ni moo di njiit ga di Bougane Gueye Dany yëgle kaay gi ne borom gëm sa bopp day wax ci li nga xamante ni moom moo di ñàkk gi nga xamante ni moom la waa Kédougou dëkkee kat or bang fay jàllaañoo looloo jaaxal ñépp Bougane Gueye Dany ne lu tolloog 19 200 kilogrammes or a été extrait en 2022 de la région xoolal ma lii 600 milliards de francs CFA ci li nga xamante ne moo di marché financier international Bougane Gueye Dany day nee ki joojale jamono impérialiste yi ci jëmi boppam ña ngay dóor population ba di leen bundu xatal ak force de l'ordre yi lancé fa ay grenade lacrymogène muy taal seen case yi taal na fa lu tolloog fukk ak ñaari case 12 néega ñax te kat juróom-ñaari famille ko mooman yëgle kaay gi ne ñu jàpp fa fukk ak juróomi nit Bougane Gueye Dany njiital gëm sa boppay wax de nee na tamit ci joojale jamono entreprise yi ci jëmi boppam dañuy dem ak seeni milliards population bi amuñu ci dara lu dul poussière bu bari ci ñun fu nu jëm lu bon a ngi bëgg a bari ci réew maskanu sunu gaal gi leen l'observateur yëgle kaay ni ma xoolal ma lii ñaari malfaiteur ñoom day fi mu toll nii tembe lañ leen di toppe du lenn lu dul dañ ni leen da ngeen a rende ab xale bu jigéen bu ndaw bu am 2 ans xam nga lu leen ca nar a fekk de perpétuité fekkente ni kay ñoom ñoo rende xale bu jigéen bi am ñaari at kay jar na lu ko raw yëgle kaay gi ne kaay ba tey de moo ndax li nga xamante ni moom la directeur école bi def bac jar na ko déet yëgle kaay gi ne moom lu ma def moom directeur école bi day fi toll nii tembe ca Ndakaaru Njaay jal Jóob cey Ndakaar lépp fa lay xewe yóbbu nañ ko ca prison ba moom waajile ndax kat nee ñu daa fraude ci li nga xamante ni moo di bac bi lee awa baax na dara da ko fee jarul de bu dee xaalis a jaru ko bu dee succès la jaru ko prison bala nga koo xam nga dem fa libération yëgle kaay ni ma waaye ser ñii de li ñu interpellé kun ko fekkee nga dem prison yëgle kaay gi ne ngir lutte contre le trafic drogue bi lee ñoom jàpp nañ lu tolloog 124 kilogrammes de chanvre indien ci diggante Ndakaaru Njaay jal Jóob ak Jurub Gossas Pirum Ndëri ba Ndakaaru Njaay jal Jóob ñëpp a gis li nga xamante ne mooy lu metti lu tar lu gaañi dund ca bitim réew rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo di migrants yi yëgle kaay gi ne mercredi gii nu génn Mohamed Nabi Pereira mi dañ koo jàpp doon koo wulli ba mu nooy nepp agressé ko yëgle kaay gi ne ci aw yoonam wu mu doon dox di dem rek di liggéey yi da ngay seet lii rek te kat moom ci jëmi boppam ma nga ca Turquie boobaak négé ni bat na ñaari at fu mu sol nii kay gaañi laa wax may ñu dara nit ñi ñun ñi jàmb la ñu def yëgle kaay bii di Les Échos ni ma moo sénégalais yi nit dina leen gën a jàmm ci tukki gi mbeex mi ci jëmi boppam xoolate lii lu tolloog 13 sénégalais faatooti nañ ñu jenn naufrage bu am ca Maroc Walf Fadjri quotidien yëgle kaay dikk ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di waxi CREI ji mu ne ma le gouffre financier l'état ci jëmi boppam bu Sénégal condamné nañ ko ngir mu war a fay lu tolloog 170 milliards à Bibo Bourgi ma ne ko 138 milliards Karim Wade ya nag mun ma passé par perte et profit Dakar Presse yëgle kaay ne ma kaay ñu dem fa nga xamante ni moo di ca Ndakaaru Njaay jal Jóob ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa daktu yi borom yenn tata yi day neeñu duñu liggéey de niki altine giinu jëm ak jàmm ak salaam lank kandaar la ñuy def géréw surtout ay yëgle kaay ne ma kaay wax ci liste bu gudd bii nga xamante ni moom la ñu nemmeeku de ci ñi nga xamante ni ñoo taxaw neey dañoo bëgg a doon njiitum réew mu askanu sunu gaal gi lee daal di fee doon ki nga xamante ni moo di président Macky Sall ku ne ngay gis ku ne dagg ca lang ga rek nit lay ni cëpp ci géew bi ni bokk na nombreuse bari lool yëgle kaay gi ni ma comme des fourmis ëpp law daanaka mat na juróom fukk de ay góor ak jigéen mooy am na ci ñoo xamante ni laa la wax seenu tur ñu ngi koy soog a tudd ci réew mu askanu sunu gaal kenn xamu leen woon ku ne ne mën naa wuutu njiitum réew président Macky Sall bés bi la jour yëgle kaay jox kàddu kenn ca ñoom kooka Mimi Touré lay wuyoo ma nga naan day bu ngeen ma falee dinaa vider mboole seen dossier CREI mbirum Karim Milé maa fi moo coup de fil en conseil des ministres moom Mimi Touré day nee bu nu ko falee dina fi jële lépp lu jëm ci wàllum pauvreté delloo ñu ca mbay ma mbay bokk na ci yoon yi gën a gaaw de direct news yëgle kaay ni ma ka jóg taxaw ngir wuutu njiitum réew président Macky Sall kooka Amadou Ba lay wuyoo yëkkati na ay kàddu ma nga naan li njiitum réew président Macky Sall def ci réew askanu sunu gaal mën koo jàngale ci livre yi ak gëm njiitum réew président Macky Sall loolu lay jéem a xamle ma nga naan sa kilifa day danga koy bàyyi ak sa bopp bàyyi kook boppam loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom Amadou Ba day nee Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir moo ko day li quotidien yëgle kaay ne moom kay ma ngay jéem a teg pression njiitum réew mi président Macky Sall mobiliser ay militants ca siège bu APR ba niki démb devant la 7TV ma ngay jéem a rassurer la wax ab loyauté envers le président de la République du Sénégal Macky Sall l'évidence yëgle kaay ne moom kay fi mu toll nii jàpp na ni ma nga ca la mu war a nekk ngir wuutu njiitum réew
président Macky Sall ci googu la jamono am na ku nekk ci wetam kooka Mohamed Boun Abdallah Dionne lay wuyu Mohamed itam bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay homme confiance u njiitum réew mi président Macky Sall wóolu na ko de baa nga ca parloir ya Mohamed Dionne ci piste bi antenne quotidien yëgle kaay dikk ak ñun ci fàttalu gi nga xamante ni moom la Touba doon fàttaliku imam des imams imaam yi kooko Serigne Abdou Khadr Mbacké li wuyu ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak soxna Aminata Bousso mi soxi koo ci famille Bousso bi Serigne Abdou Khadr Mbacké ñu gën koo xam ci jili borom Bagdad imam ratibu grande mosquée Touba bile est-ce que mësta wuuteeg jiiteeg julli lu dul ni keroog ba mu waree dem ca Makkatal Mukarram mësta toqi mësta taay ci ndigal li lee lu dul ni jamono ji nga xamante ni ci la demee woon Makka ñëwaat continuer di jiite ki mooy waajuru Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadr porte-parole yoonu murit moom mi nekk xalifa ci jal bi yëgle kaay gi ne lu tollook ci jal bi lu tollook 11 mois juin 1989 ba mai 1990 nanu daw waxi ci sunu numéro 10 ba yëgle kaay gi nee ne maa ngi ca wéq jiital ga Sadio Mané fi mu toll ni tembe day maa nga ca Al Nassr duo bu doy waaram digganteem ak ki nga xamante ni moo di Ronaldo Chris ñoom day conquérir nañu fa nga xamante ni moo di Europe 7 ballon d'or laa wax amees nañu ko record yëgle kaay ni ma waxal ci Papa Gueye moom ci jëmi boppam day des koo suspendre lourdement sanctionné participation ci kan gi nu jëm day wuurul parce que lu tolloo 4 mois la war a toog ñu dem ca jàggi ruur ga sunu lamb yëgle kaay ni ma xam nga mortel combat moom la ñu nar a nemmeeku ca arène nationale ni kii dimanche jam ci rek Ahmed Dem lu tolloog 500 policiers dinañ ko yóbbu ngir garantir sécurité bi Modou Anta ak Alioune Seye fas yéene nañoo wone seen bopp ñoom ñaari tem face à face de ni ki dimanche gi lee mbërum ci eskay maa ngi noonu Modou Anta sëy laatiir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ñu jaajëfal leen kontaane leen itam ci teewlu gi ak ànd gi ngeen ñuy àndeek ñun li nga xamante ne moom moo di liggéey bi saa su nekk rek ngeen ñuy teewlu di ñu dooleel également di ñu partager loolu da ciy baax da ciy baax kontaan nanu ci di man ni dañ cee bég laa wax ma ne ñoo ngi mbeexee xel di bëggee ñëpp nag waaw Abdou Salam waaye naam Sarr Tektal ak jàmm maa ngi laa nuyu di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi noo teewlu waaw maa ngi nuyu madame itam dégg nga am waaw kay di nuyu ñëpp nag bàyyiwuma kenn waaw di nuyu ñëpp waaw fépp foo ay nekk ci biir réew ak bitim réew ak fu mu man di doon maa ngi laa nuyu di la bëggee waaw di jàmm rek la ñuy dox di waaw ngook bëgg nañu ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay waaw kontaane leen itam nag ndax àdduna amul solo te dañ koy faral di wax doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la ñun yéen la ñu am yéen la ñu am kon faaw rek nuy waxtaane ak yéen waaw kay du moo gën voilà waaw léegi kon nag tey moom damay ñëw rek xel café gi directement waaw ndax ci weekend lañ nekk te gars yi xam naa ne dañuy yàkkamte waajal weekend gi xam nga waaw yaa ma gën a xam cey sama gaañi waaw loolu nag da cee baax nag boo liggéeyee ba weekend da ngaa war a xam ni yaa ngi weekendu waaye de la man day xam naa ni daal moom am na ñoo xamante ni ci réew mi waxuma ci réew mi sax waaye ak bitim réew amuñu dimanche ak lundi de tout le temps il travaille c'est ça nag des fois nag noppalu nag jigul borom de des fois da ci baax nga ne ci faayit bañ a taxaw ne ci rek waaw boo bëggee nekk forgeron da ngay forcer bu yàggee nga nekk forgeron xëcc bu daggul dikk la ñuy wax mbaa mu teng te bu xam nga bu tengee moom lu ca jaar rek sa xaar am jàmm ay ca mi noonu Mor Seck bëggee nañ la El Hadji baax sama xarit la maa ngi koy nekk bëggee bu baax a baax kontaan naa ci yow kafe gaa ngi noonu naanal dégg nga Pulo sama xarit la maa ngi koy bëggee bu baax a baax di bëggee Serigne John noo def waaw kafe gi gis nga nan ñun yéen ñu tax di nekk fii di àddu de leen naan rek Papa Diop maa ngi koy bëggee Papa Thiaw a ngi nii sama xarit la El Hadj Sakho moom it sama nit la Cheikh Oumar Diop waaw waa pirum ndëri daal ñoo ma pare neeti man de jommi naa nag waaw pare ne nan ma de man daal ñaari dëkk yi ni nu ma bëgg ëpp na Gosaas dan may pare ne waa pirum ndëri di ma pare ne pirum ndëri ay jàngalan ma pare na nag ñoom lan demee tam xarit ay 17 heures ay moom dama xamul ñetti morceau laa war a def waaye yéen conseiller leen ma rek en tout cas jàng yu neex la de moom ca pirum ndëri na ko ñëpp waajal
Oumar Diallo maa ngi lay bigi bu baax a baax waa Manko ASC bu mag ba nekk ca Pire ñoom ñoo ma pare ne loolu xoolal loolu bàyyi ñëpp tànn Fall Damel xam nga ne nag loolu nag yombul le waaye kuy ñëw gunge ma ku may gunge waala congaan yow borom Mboro faaw nu ànd ma ak yow faaw nu ànd nag congaan waaw waaye faaw ngeen gunge ma waaye Jibril Ñaam maa ngi lay bëggee bu baax a baax Mia di la bëggee di la jox sa wàcc waaye Lahat Diop Lahat Guèye maa ngi leen di bëggee Mas Pouy maa ngi koy nuyu bu baax a baax di bëggee bu baax a baax sama xarit bi BBC TV nee na ma Fall Damel yaa mën yaa ëpp doole ay waaj li mu wax rëy na de saa waay alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla buur bi Baye Modou Yàdd maa ngi lay bigi bu baax a baax ma bigi géey bigi naa la miyaaka mi ngi nii moom dama koy gis de day ñëw rek def ay këram dem yoonam Mamadou Diouf maa ngi koy bigi daam kuntaa ngi nii Omar Diallo Keba Dia sama xarit waay sama xarit waay borom Kolda maa ngi laa nuyu di bigee Ali Ndiaye moom sama xarit la waaw Abdou Salam Saare ngi nii moom it nee na ma ay waa Tambacounda déet ba tegtal ak jàmm moo nag da cee war di wax de yéen kawteef yi da ngeen cee war di wax nag waaw ku namm café gi fii élage ba naanal ba simbulee ko mbokki xarit yi dëkkandoo yi kon ñu jox leen dig daje xam naa ni waaw ba suba ak jàmm yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal def ko ci képp koo xamante ni yaa nga ñuy teewlu dootul nu ak wér surtout gars yi lu waay di ñaan ñaar yii la war a ñaan jàmm ak wér gi yaram bu ko amul amoo dara tet loo ci ñàkk ci ñaar yi moom nag ak wala société bi doo bokk côté bee ngay teg côté bee ci raay bi ngay daw ci raay bi baax na gaa ñi ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf